ليلة كتم تجاني الله الله سرها سار وداني الله الله ليلة كتم تجاني الله الله سرها سار وداني الله الله أيها الأقوام هبوا الله الله. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di leen ñaanal yàlla di sàkku ci ñaan bu baax di am mbégte nag ñëwaat fii ci chaîne bu mag bi nga xamante ne moom mooy Barhamiennes TV ngir lan ngir tegal leen plateau bi nga xamante ne moom la ñuy faral di def bu événement bu mag wala événement majeur di ñëw ñu defal leen ko préparer ko mettre leen dans le bain ba nga xamante ne incha allah rabbi lépp lu jëm ci programme boobu doo leen ko raté waaye balaa boobu nag dañuy jàll fee nga xam ne mooy Médina Mawlana Cheikh Ibrahim ziare ki nga xamante ne moom moo fi teewal mbooleem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim muy kan muy Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass mi nga xam ne jamono ji moo toog ci jal bi ñu koy ñaanal yàlla may ko wér ak kattan mu yeggale ci sagoom waaye buñ jógee ci moom dañuy dem ci ki nga xamante ne moom lañ dénk jumaa ji ñëpp xam ko ci Cheikh Tidiane Ali Cissé mi nga xamante ne moom moo jiite grande mosquée bu Médina Mawlana Cheikh Ibrahim moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér may ko kattan ba mu yeggalee ak sagoom yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax waaye buñ jógee ci moom xam ngeen ne dëkk bu nekk wala mbooloo mu nekk wala kër gu nekk dafay am koo xam ne moom moo yor kaddu gi kooku nag mooy kan mooy Cheikh Mouhamadou Mahi Cissé mi nga xamante ne moom moo yor kaddu mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim waaye moo yor kaddu mboolem Médina Mawlana Cheikh Ibrahim moom it dañ koy ñaanal yàlla may ko mu am kattan bu mu yeggalee mission bi yàlla may ko wér yàlla bàyyi ko mu yeggale ak sagoom loolu nga xamante ne moom mooy mission bi waaye buñ jógee foofu nag dañuy ñëw Dakar nag fi la ñuy faral di defee mboolem suñu plateau yi moo tax duñu mën wax te duñu jàll ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahima Niass ñu gën ko xam ci Cheikh Baba Lamine Niass ñu ziare ko ñaanal ko yàlla may ko kattan may ko wér ba li nga xamante ne mooy mission bi ko Mawlana Cheikh Ibrahim dénk mu mën ko yeggalee ci sagoom waaye mu mën ko yeggalee ci jàmm waaye mbokk yi ñi ngi dëgmal nag li nga xamante ne ñëpp xam nañ buñ duggee ci weer wi nga xamante ne mooy weeru safar xel yi dafay dem ci Medina Baye ci nan ci laylatul katmiya xel yi dafay dem ci kan ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Thierno Alassane Dème bi nga xamante ne ñëpp xam nañ ko ci Tukulóoru Baye li ko may nag loolu mooy lan mooy màggal bi nga xamante ne ñu ngi koy màggal bésu laylatul katmiya mu nekk nag loo xamante ne suñu sëriñ ki nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu moom moo amee woon maqaama boobu nga xamante ne mooy maqaama katmiya ànd ak njabootu nag Mawlana Cheikh Ibrahim gépp ànd ak bokk taalibe yëpp dañ daan ñëw foofu ci Medina Baye di màggal bés boobu nga xamante ne fees la ci képp koo xamante ne yaa ngi wuyoone ci njabootu Aboul Abbas nga bokk tey nag may dalal sama gan goo xamante ne bu présenté boppam di ngeen xam mooy kan bu waxtaanee di ngeen xam mooy kan waaye boo leen xoolee kanamam rek di ngeen xam kii may waaj a dalal moom mooy kan mi ngi nii toog sama wet maa ngi koy jox micro bi mu présenté boppam incha allah rabbi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ خذ لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñuy seetaan ci Barhamiennes TV ñu ngi lay nuyu ku ci nekk ci turam ak jëmmam di leen ndokkeel di leen ziyaara ci weer bu tedd bi nga xam ne moom moo ñu fi dajale muy weeru Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu naa ngi tudd Seydi Arabi Dème macha allah Thierno Hassan tuddee ma Seydi Arabi bin Saayax macha allah ca Raba moom la ma dippee man ma ñëw fas yéene waxtaan ak yéen incha allah macha allah mbokk yi comme ni ngeen ko déggee présenté na boppam ku ko xool rek xam ne kii ci njabootu Thierno la bokk ala kulli xaal
dinañ gën a dugg ci li nga xamante ne mooy dund góor gi waaye dinañ gën a dugg ci li nga xamante ne mooy cëram mooy lan mooy cër bi nga xam ne am na ko ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu waaye dinañ gën a dugg ci li nga xam ne moom moo waral woote bi mooy lan mooy leelatul kadmiya bi waaye balaa boobu sëriñ arab bi dama lay laaj rek lu jëm ci sa waajur lan moo ko booleeg Mawlana Cheikh Ibrahim. waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di ko gërëm macha allah si xeewal bi nga xamante ni xeewalal nañu ko mooy comme ni ma la ko waxee bés yow bu tedd boo xam ne ñu ngi koy fuglu yàlla feeñal ko nag fii si Sénégal si loxo góor googu ko tudd di Mawlaaya Cheikh Hassan Dème yaa ngi ma laaj léegi lan moo nekkoon lan la def ba xamante Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moom yàlla defal na ko tawfiq macha allah tawfiq bi ko defal moo ne taarixam daf ko waxal boppam waaw nit mun see dindi virgule nit tamit mun see yokku ndax wax na ko ñu dégg waaye terewul am na sax waaw film boo xamante ni moom moo ciy wax dëgg la ñu wax nan la def moom ba xam Alaaji Ibrahima Niass dëgg la si gàttal si nettali rek nit bànneexoo taarix boobu noonu nga xam ne net di ko maa muy sax si nopp nit ñi dafay baax waaw loolu yëpp dafa am lu muy wundu ndax sirqu da nga si jàngee sirqu ci taalibe waaye tamit da nga si jàngee ixlaas si taalibe macha allah ni nga xamante ni noonu la Cheikh Hassan Dème ñëwee si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gannaaw ba mu nekkee si sëriñam si tënk nekk fóotu foofu noonu si Cerno Saïd Chora ndeysaan fa la nekkoon di jàng sëriñam wóolu ko dénk ko daara ji dénk ko lépp ndeysaan yoon diggal ko nag mu war a dem aji ndax Cheikh Hassan Dème radiyallahu anhu moom nettali na ne xolam dafa yàgg aju si yàlla ndeysaan allahu akbar yàgg bëgg xam yàlla ndax moom ba muy nekk gune dafa wëttu woon téere bu ñuy wax Ibnu Babal Alawi waaw ndeysaan ba mu demee ba mën a liir arab ba mu dëgër doon na bëri lu muy liir Bughyatul Mustafid nga xam ne moom mooy charx téere boobu noonu nga xam ne doon liir tamit Jawaahir Maani nga xam ne waaw dafa saxal xam yàlla ndeysaan tigi moom moo tax xol bi dafa aji woon yaa ngi dégg ci xam yàlla ndeysaan ba sëriñam boobu nag mu nekkoon bu Mawlana Cheikh Saïd Chora macha allah mu nekkoon ci wetam di jàng si moom mu di ko xidma am ixlaas si moom am mbëggeel si moom waaye tamit am bëgg-bëgg macha allah bëgg-bëgg bi moom mooy lan moom mooy dem si yàlla tabaraka wa taala ndeysaan comme ni ma ko waxee rek maanaam ixlaas diggante taalibe ak sa sëriñ dafa am solo trop ndax Mawlana Cheikh Hassan Dème radiyallahu anhu su amutoon ixlaas si moom ni koon ba sëriñ mi fàddoo rek waaw dafay taxaw wala mu ne moom mu ñàkk yaakaar ba sëriñam boobu waree dem aji mu dénk ko kër gi dénk ko daara ji dénk ko léppam ànd ak ne moom rek la wóolu woon te moom bu jamono jooju am na ñoo xam ne ñoo ko mag foofu si daara ji waaye sëriñam moom la wóolu moom la dénk daara ji yaa ngi dem ndax taxawaayam si moom macha allah léegi nag ba sëriñam boobu Saïd Chora Cerno Saïd Chora demee aji si yoon bi ba muy dëpp ndeysaan mu dem àgg ba Soudan fa la génnee àdduna dëkk bu ñuy wax Undurman léegi risaala daal di ko aksil moom Cerno yaa ngi dégg ñi koy waxal ne ko Cerno Saïd Chora de yàlla def na li gën génn na àdduna dëgg yàlla mu nekk si jaaxle gu métti di jooy ndax mbëggeel gu mu bëggoon sëriñam wax dëgg yàlla ak bëgg gu mu bëggoo fu mu bëggoon a àgg nga xam ne yaakaaru toon kenn àggale ko fa ku dul sëriñam boobu muy Mawlana Cerno Saïd Chora radiyallahu anhu mu nekk si jaaxle googu noonu ak ci gëlëm googu noonu di jooy ba sëriñam dikkal ko mooy sëriñam mu ñuy wax Chérif Mokhtar ko moom moo nekkoon sëriñu Cerno Saïd Chora moom moo ñëw am lu mu koy jox muy lekk Cerno moo koy nettali mu koy jox muy lekk ba ñetteeli tibb bi
mu ne ko man de Chérif ak may joxe te ñëw mu ne ko ñaanal ma. mu ne ko loo bëgg mu ne ma ñaan mu ne ma xam yàlla laa bëgg mu ñaanal tàllal mu ne Chérif bi ca Chérif Mokhtar. daa di ko ñaanal di ko ñaanal tëfli si loxoom ba mu weex tàll. mu ne tibb bu mujj boobu noonu ma ko doon jox muy lekk moom moo ànd ak moom ba gémmi na mu lekk. ba mu fàddoo rek sëriñam ñëw muy Thierno Saïd Chora. mi ne ko ndax gis nga Chérif Mokhtar mi ne ko waaw mi ne ko ñaanal na la. waaw mi ne ko man tamit ñaanal na la waaye li nga bëgg amul fii. allahu li nga bëgg amul fii li nga bëgg mooy xam yàlla demal fu jant ba soowee. si Alxaaji Ibrahima Niass. amul kenn si kaw suuf ko xam yàlla ku mel ni moom tey jii nii. mi ne moom sëriñam bi si Barzak. moom moo ko xamal Alaaji Ibrahima Niass. allahu akbar. mës sa dégg Alaaji Ibrahima Niass mës sa gis Alaaji Ibrahima Niass mës sa xam sax dëkk boo xam ne Kaolack la tudd. loolu rek maanaam lu muy tegtal. comme ni ma ko junjee sànq. si taalibe. maanaam taalibe dafay am dogu. waaye tamit dafay am ixlaas. yaa ngi dégg am yaqiin. yaa ngi dégg bañ a bàyyi nga xam ne yàlla toujours rek. mi ngi fi. ba loolu amee nag. mu daal di dem di laajte dem si garage di laajte ndax am na dëkk bu tudd Kaolack ñu ne ko am na. am na sëriñ bu ñuy wax Alaaji Ibrahima Niass ñu ne ko am na mu daal di bind leetar nettalu bàyyi gént gi nu mu ko gisee yëpp. waxal ko ne ko man nag aw ma saako waaye sama sëriñ mi ngi ba si Barzak moom moo ma ebal ci yow. ba leetar bi accès bàyyi daf koo tontu si biir leetar bi. yaa ngi dégg. kontaan lool ne ko taal anta waladu ruuxi. taal anta waladu ruuxi anta mimman yaxmil asraari wa anwaari mi ne ko ñëwal yow sama doomu ruux nga. yow kenn nga si ñoo xamante ni da nga doon sama leer. waaye tamit da nga doon sama mbóot. loolu moom moo indi Thierno Hassane Dème ci Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. macha allah émission bi commencé na yéeg ndax li doy waar ci waxtaan bi mooy bi sëriñu Thierno moo njëkk a feeñu. nga xamante ne moom mooy Thierno. defal ko li mu koy defal daal di fàddu comme ni nga ko waxee sëriñam doog a ñëw laaj ko ndax gis nga diw. mu waxtaan ak moom xamal ko ne ko loo ko wax li nga bëgg mu wax ko li mu bëgg mu ne ko li nga bëgg amu fi waaye dinaa la yebal ci Alaaji Ibrahima Niass te boobu la Thierno di doog a dégg turu ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Ibrahima Niass waaye ci lay doog a dégg dëkk bi nga xamante ne moom mooy Kaolack. comme ni nga ko waxee mag ñi dañ daan bindante ay correspondance. dégg naa sax ci lettre bi nga xam ne moom la Thierno bind Mawlana Cheikh Ibrahim ci lettre boobu la bàyyi sukkandiku tontu ko ci lettre boobu noonu delloo ko koy delloo. te sax nee nañu avant muy ñëw boobu fekk na bàyyi tabbil na ko ci yàlla bi allah mu nekk histoire boo xamante ne dañ koy bëgg di dégg. ndax képp ko xam histoire u Thierno rek ci xissa boobu soo ko déggee rek di nga xam kii ñëw di seet si sëriñam kan la. waaye tamit kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim di ala kulli xaal. waaye ñu gis ni bi mu ñëwee nekk ak ki nga xamante ne moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim nekk ak moom Medina Baye bi mu ñëwee Medina Thierno xoolatul dara xoolatul kenn yitteelul kenn lu mooy ki nga xamante ne moom mooy sëriñam muy Mawlana Cheikh Ibrahim tey jii boo ñu doon waxtaanal ci diggante boobu noonu ñaari góor yàlla yooyu loolu ñu ciy wax. waaw alhamdulilah. Thierno. ba ko yàlla indee si Baye. dafa ñëw nekk taalibe si roon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. macha allah. nekk xaadimam. di ko xidma. si lu nit xam. di ko xidma si lu nit xamut. dëgg. mu wóolu ko lool. yaa ngi dégg si lu bëree. loo xamante ni. ay lu bëri. firndeel na ko. yaa ngi dégg ci ay. jëflante aju si wàllu leetar. waaw yaa ngi dégg. dem neen sax ba nettali na. ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass su daan yónnee Thierno leetar sax. du leetar sax du ko jaarale si koo xamante ni mën naa lire. allahu akbar. yaa ngi dégg ndax wóolu bu ko wóolu. yaa ngi dégg jëflante boobu noonu. mu nekkoon koo xamante ni. ku doon liggéeyal mu sëriñ bi la. ci wàll bépp. waaw. doon ko duggal ay xalwa. macha allah. doon ko bindal. di ko liggéeyal ci xam-xam. waaw. ndax tamit Cheikh Hassane Dème laata muy ñëw si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax dëgg yàlla ku
jàngoon la waaye te ba mu ñëwee ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nag dafa xam lu si nekk si diggante sutur ma benn sutur loolu wut si woon si Baye moom la xam dëgg la ci diggante bind yi waaw moo tax it doon na xidmaal Baye si xam-xam ndax bëri na ay laaj yoo xamante ne ay borom xam-xam doon nañ ko laaj Baye daf lay ñeebal ci Cerno Cerno mooy tontu su Cerno tontee ba pare su lettre bi agsiwaat si Baye daf koy signé ne sax indana ne lii wér na si ñun waaw kon ku ko daan liggéeyal la si xam-xam ku ko daan liggéeyal la si kurusam ku ko daan liggéeyal la si lépp loo xalaat ci li taalibe di xidmaal sëriñam rek Cerno si loolu la nekkoon moo tax moom taalibe rek la daan wootee doon na wax ne sax ne moom taalibe Baye sax moom dis na waaye moom jaamu Baye la kon ana koo xamante ni da nga aju si moom yaa ngi dégg wala nga aju si moom yaa ngi dégg di woote leneen ndax moom kat jaamu Baye la woote kon ñu ngi profité si occasion boobu di wax ne nit ñi neen delloo si seen xel yaa ngi dégg neen delloo si géem a nekk ay taalibe ndax taalibe moom mooy bunt boo xamante ni si la jaam bi di jëriñoo ñu nekk maanaam xulafaa yu nekkoon Medina yëpp muqaddam yu mag yëpp ku si nekk rek yaa ngi dégg sa sëriñ jamono ga mën ngaa def lu ne soo woote woon tariqa sax danga dëgg waaye ñoom yëpp dañoo bàyyi loolu yëpp waaw seen maqaama yëpp yaa ngi dégg ñëw nangoo nekk taalibe Baye ndax taalibe moom mooy lépp taalibe si la lépp di aju ñu gis nag ci jëflante bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima mi ngi ko doon jëflante ak Cerno demoon na ba jël ci njabootam su ma juumul may ko Cerno est-ce que loolu mën nga ñu ci dikkal tuuti parce que loolu dafay wane ñoom ñaar ab kii bi ñu proximité bi ñu amoon waaw alhamdulilah loolu am na lu wér ndax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ku jaxasoo la ak Cerno waaw si wàllu direct ndeysaan ndax jël na sëtam jigéen ba nga xam ne moom moo mag si sët yi si jigéen ñu koy wax sin yaay Adja Ndeyami Niass ñu koy ñaanal yàlla may ko wér yàlla guddal fanam mu yëkkati ko dénk ko kooku moom moo jur Cheikh Abdoul Baqi moo jur sëñ Aliou Dem Seyda Ouma Aïcha ay ku ñëw Aïcha Dem Mariam Dem ak Mahamadul Khalifa ak Cheikh Ibrahim Dem yi Cerno tuddee Baye moom moo waajuram ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla guddal fanam may ko ba pare tamit mu jël doomam moom Cerno moom Baye yaa ngi dégg daal di ko may doomu Cerno Xasan Dem mu koy wax Serigne Mamoun Niass Serigne Mamoun yaa ngi dégg Cerno moom moo jël Fadem moom Cerno fa Baye moom moo itteewoo jël maanaam may doomam yaa ngi dégg doomu Cerno muy Seyda Fadem kooku moom moo jur Baye Mamoun Niass xaaribu saaxibul fayda ñu koy ñaanal yàlla ak Cheikh Mouhamadul Mansour mi nga xamante ne jiitu na yàlla yërëm ko moom mooy seen waajur ñu koy wax Seyda Fadde moom mooy taaw si Cerno Xasan Dem moom la Baye jël yaa ngi dégg may ko Serigne Mamoun Niass gannaaw loolu tamit njaboot yi gën naa yaatu jaxasoo bi gën naa yaatu si wàllu deret yëpp waaw wax dëgg yàlla gannaaw gi jaxasoo na am na day doom yoo xam ne ñu ngi takk ay sëtu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu macha allah am na bëri na soo demee kër Cerno da nga fa fekk doom sëñ Xurashi mu ngi fay sëy nga fekk doomu Cheikh Mamoun mu ngi fay sëy yaa ngi na nga fekk doomu sëñ Ahmad mu ngi fay sëy ak yaatu na waaye alhamdulilah loolu yëpp dafay wane ne yaa ngi dégg bëggeel fonk bi nga xam ne Baye fonkoon na ko Cerno Xasan Dem ak xam bi nga xam ndax ba dégg naa ba muy mayee Seyda Fadem di ko may sëñ Mamoun dafa wax ne daf ko bëgg a feeñal waaw daf ko bëgg a feeñal wax dëgg yàlla ndax wóolu na ko xam na ko ndax moom moo ko yar waaw loolu yëpp si wàllu sant yàlla alhamdulilah kon sëriñ bi gis nga loolu la ñuy sukkandiku pour def transition ci ki nga xam ne Cerno da koo topp te bàyyilu ko dara muy kan muy Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bu ñu waxee Cerno rek sa xel lay dem ci Seydina Cheikh bàyyilu ko dara ndax su ma nee bàyyilu ko dara mooy bëri na ci njabootu Cerno yoo xamante ne daf leen dippee ki nga xamante ne ñooy njabootu Seydina Cheikh ba ci saxaaba Seydina Cheikh yi boo ñëwee ci kër Cerno da nga fay fekk seeni tur ba ci doom yi Seydina Cheikh yi boo ñëwee kër Cerno da nga fay fekk seeni tur
tey jii boo ñu doon wax diggante Thierno ak sëriñ bi nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu loolu ñu ci baaxee. waaw alhamdulilah. Thierno digganteem ak Cheikh Tidiane. diggante bu yaatu la. ku ko bëgg la. ku jeex si moom la. ku seey si moom la. soo ñëwee këram da nga fekk njaboot Cheikh Tidiane yëpp. même saxaaba Cheikh Tidiane xulafaa mi sax da nga fekk tudde na leen doom. kon kooku ku bëgg Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu ndax taawam bi nga xamante ne moom mooy xalifa bi tey Cheikh Mouhamadul Kabir ñu ngi koy ñaanal yàlla. yaa ngi dégg taawu Cheikh Tidiane la ko tuddee. ndax nettali neen ne Thierno dafa yéex a am doom bu góor mu ciy dugg xalwa nag di ñaan ba muy ñaan pour yàlla may ko doomi góor Cheikh Tidiane feeñu ko si xalwa bi indil ko ñaari doomi góor kenn ki mu ne kii mooy Mouhamadul Kabir kii mooy Mouhamadul Habib. Cheikh Tidiane moom moo ko indi loolu moo ko indi loolu si xalwa bi moo tax ba ko yàlla wërsëgale doom mu tuddee Mouhamadul Kabir ba ko yàlla mayaatee beneen doom bu góor mu tuddee ko Cheikh Ibrahima Niass waaye boobu mbëggeelam si bàyyi dëgg yàlla kii na ko ba mënta jéggi mu ko la tuddee Cheikh Ibrahim Dem ñu koy ñaanal yàlla yokk leeram gannaaw gi mu amaat doom bu góor kooku la tuddee Seydi Mouhamadul Habib. kon Cheikh Thierno Hassane Dème maanaam Cheikh Tidiane moom moo ko indil ay doom yu góor soo fa demee yaa ngi leen fekk rek muy Cheikh Mouhamadul Kabir Cheikh Mouhamadul Habib yaa ngi koy fekk Cheikh Tidiane si boppam tuddee na ko doom. yaa ngi dégg xulafaam yi ñoom ñëpp a ngi fa da nga ko fekk Seydi Ali Harazimi. da nga ko fekk Seydi Ali Tamasini. yaa ngi dégg ñëpp Seydi Arab mi Saayex Demet. su dundaatoon sa yàlla may ko. waaw noonu lay toog. di leen ko tuddee. waaw loolu mbëggeel gu foor la. mbëggeel gu foor la. ndax diggante Cheikh Tidiane. ak Baye. ak Cheikh Hassane Dème. Baye sax daf koo garanti. waaw daf koo garanti loolu si tariqa Tidiane bi. gannaaw benn machad boo xamante ni Baye gis na Thierno gis na ko. yaa ngi dégg nettali ko Baye bi ne ko gis naa la si benn machad ñuy lekk. yaa ngi dégg ñu naan meew. nga jox ma benn xirtaas boo xam ne ñu ngi si bind yàlla Hassane Dème. xusaazil fayda. Hassane Dème jëlal fayda bii nii. yaa ngi dégg bu fekkee ne loolu ku jëlal fayda bii nii ñun duñu wax dara. nekkal ndere loolu nekk na Baye moom moo ko wax loolu. mi ne ko na yow sama Baye. Thierno moom mooy wax bu fekkee ne loolu am na maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma jot sama mboolem càkkutéef yi. waaw sama mboolem càkkutéef ma am sama càkkutéef si maraati bi. farda xaasatil min al aqtaabi. yaa ngi dégg ak maratib bi min mafatihul kuluz ak ay càkkutéef. Thierno Baye ba mu gisee lettre bi. yaa ngi dégg firi ko gént gi ne ko meew xam-xam la. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ba muy rajal meew leen ko jox. yaa ngi dégg waaye li nga sàkku nii yëpp. damaanal naa la ko te maa ngi lay wax ne yow Thierno Hassane Dème dana la nekkal mbir mu mag. yaa ngi dégg sa foo yakun laka sha'nan azim fi hadihi tariqati muhammadiyati al ahmadiyati al ibrahimiya. mu ne ko mbir mu mag dana la ñëwal. yaa ngi dégg si tariqa bii nii. loolu ba mu koy wax. boobu Baye Thierno ñaari at la def Medina. 1949 mooy toll si olof 1368. si weeru olof. loolu la ko Baye wax loolu. kon loolu noonu toujours rek. yaa ngi koy gis mi ngi firndewu. waaw bu baax ci lépp. bu baax moo tax Thierno ak bëggeelam ak Cheikh Tidiane. yaa ngi dégg loolu kenn mënta wax la. kon boo koy ñi ko déggandoo ñu ngi woon di laal tuuti rek ci li nga xamante ne mooy mbëggeel bi nga xamante ne sunu waajur sunu kilifa Cheikh Thierno Alassane Dème amoon na ko ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane ba ki nga xamante ne nee nañu moom mooy ki nga xam ne moo doon Cheikh Tidiane garantil ko li nga xamante ne moom mooy mbëggeelam boobu noonu muy Mawlana Cheikh Ibrahim. waaye ba tey ci diggante Thierno ak ki nga xamante ne moom mooy Aboul Abbas am na lu xamante ne Thierno samp na ko Medina Mawlana Cheikh Ibrahim mooy lan mooy màggal li nga xamante ne mooy maqaama boobu nga xamante ne nit ñi sax nee nañ kenn mënu ci wax ndax
nëbbu gi nga xamante ne maqaam bi nëbbu na ko waaye Thierno tey miinal na ko nit ñi ci màggaay ci di ko màggal ci di ko feete ba nga xam ne léegi maqaama boobu sax boo ko déggee rek dafay mel ne dañ ci xam dara wala dafa am yëg-yëg boo ci am ne yow da nga ci xam dara te fekk ni maqaama boo xamante ne maqaama bu doy waar la tey jii mën nañu wax ni Thierno héritage boobu la bàyyil njabootam mooy lan mooy laylatul katmiya. waaw alhamdulilah beneen yoon. ñu ngi dégmal guddi googu nga wax. mooy laylatul katmiya. nga xamante ne moom moo ko wane. moo ko feeñal. xaddamam yaram Seydou Oustaz Ali Ndaw noonu la ko wax. waaw di wax ne katmiya ngi fi woon. nit ñi xamuñ ko woon. ñu mel ni nga nekk si néeg rek. am na cuuraay am na xal yaa ngi di waaye du xeeñ. mais soo jëlee cuuraay bi def ko si xal bi rek mu xeeñ. yaa ngi dafay xeeñ. kon Thierno mooy ki nga xam ne moom moo taal katmiya bii nii. fexe ba mu xeeñtu ñëpp di ko jëlu ñëpp di ko fuglu. foo dem tey ba Almania. yaa ngi dégg ña ngi ko fay def am na fa Zawiya boo xam ne Cheikh Abdoul Baqi moo ko fa sampu ñoom ñoo ngi dañuy kiyal katmiya ci àdduna bi lépp Sénégal. loolu yëpp dafay wane cër. dafay wane timit di dëggal waxi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bu muy wax ne. ba mu koy wax ne ko yaa ngi dégg dana la nekkal mbir mu mag a mag a mag a mag a mag si tarixa bi yaa ngi dégg ñu ngi am yaakaar ne. laylatul katmiya bii nii. yaa ngi dégg benn la si bicharaat yooyu nga xamante ni Baye waxoon na ko. Mawlana Cheikh Hassan Deme. di wax ne rek. bés bu màgg la. waaw bés boo xamante ne. si lay Cheikh Tidiane di joxe. si lay joxe. dañuy wax xatmiya al katmiya. katmiya al xatmiya. xatmiya moom moo nekkoon ci amoon si muharram bi. waaye bi mooy katmiya. waaw bi mooy al katmiya bi mooy maqaama bi nga xamante ne yàlla nëbb na ku nekk. ku du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doy waar bu nëbbu Thierno moo ko feeñal muy bés bu màgg bu doy waar bés bu nangu ñaan bésu leer muy bés boo xamante ni ñu bëri nattu ne ku fa ñëw rek wala foo ko mën a nekk si àdduna nga teewlu rek yaa ngi di dafay faj ay soxla dafay jotale càkkutéef bis boobu noonu nga xamante ni ñu ngi koy amal si àdduna lépp Thierno moom moo ko feeñal moom moo ko njëkk a def fële ca Kaolack mu ngi ko doon njëkk a defee fële si Lambit Kulóor mu jigéen mu indi ko ci këram gannaaw gi njaboot gi yëpp ànd doon benn yaa ngi dégg di ko def ba bisu tey bii nii si njiital suñuy ay mag ñu nekk duñ ay mag sax suñuy ay waajur leen ñëpp xalifa bi Cheikh Mouhamadul Kabir Cheikh Mouhamadul Habib Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Ali Deme ba ci ku gën ndaw ñoo ñëpp suñu si ay sëriñ leen ak suñu mag ñu ñëpp ñuy Seyda Fadem ak njaboot gi yëpp muqaddam yi yëpp doon benn di ko saxal yaa ngi dégg ba bisu tey bii nii. mu nekk loo xamante ne lu am barke la ndax li ma tax ma ne lu am barke la ndax bi mu ko sampee ba tey Medina lañ ko xamee woon waaye tey bu katmiya jotee da ngay gis Dakar nu muy riiree ci wàccaayu katmiya. boo xoolee mu xadam Mawlana Cheikh Ibrahima ñu ci bëri ñi ngi samp bés yi nga xamante ne mooy bésu katmiya. tey jii yéen loolu boo leen ko gisee lan la leen def. wallaay sant yàlla rek. alhamdulilah sant yàlla rek. alhamdulilah sant yàlla rek ndax baax bu tasaaroo. alhamdulilah da ngay sant yàlla. soo defee. loo xamante ni maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne. ku sunnaal sunna bu rafet. yaa ngi dégg da nga am yool boobu ak yool ñu ko def yëpp. ba bés pénc kon loolu dañ ciy sant yàlla. ba démb rek fu ñoom defee xadara ñoom neneen ñu ngi fii si Dakar ñoom neen dañuy def katmiya foo dem ñu ngi def katmiya si région yi yëpp ñu ngi ko fay def te loolu wax dëgg yàlla katmiya képp kuy tijaan war nga koo fuglu waaw képp kuy tijaan rek war nga koo fuglu ndax bis bu màgg la si tijaan yetu bis bu màgg la doonte nag xamuñ ko woon waaye léegi alhamdulilah ñi xam leen ko yëpp si barke Cheikh Hassan Deme moom noonu nga xam ne moom moo ko njëkk a def si ron keppaaru Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. macha allah léegi nag dañuy dugg ci li nga xam ne moom mooy programme bi ñu bàyyi leen nga wax ni programme bi kañ lay am waaw date bi bëgg nañ ko soxla nañ ko ak tamit déroulement programme nan la fas yéene doon ñaari jour wala benn jour ak tamit li nga xam ne moom mooy programme ci bés bi nan la. waaw alhamdulilah
kër bi moom ci kër Thierno su safar teeroo rek nit ñi commencé leen bés bu ngeen defee 4 mai le 17 safar le 18 ñi ngi waajalaat bu déwén bi faysa faraxta fansab kër Thierno Hassane Dème noonu la ñu waajalee 4 mai bis bu nekk rek yaa ngi dégg 4 mai la incha allah ba nu muy passé te du ma sa passé comme ñu ngi ko jàpp ren mu ngi nekk le 12 si août bii nii le 12 2025 ci Kaolack si Medinatu Alaaji Ibrahima Niass si buntu kër Cheikh Hassane Dème incha allah ñu koy tuddee di fàttaliku seen waajur nekkoon xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nekkoon tamit xarit si Thierno muy alxalif di liggéey bu mag si pays bi muy alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom lañ ko tuddee waaye tamit di ko tuddee ba tey Cheikh Mouhamadul Mansour Haydara ca Mali nga xamante ne muqaddam la si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass maamoon ak Thierno relation bu rafet kooku moom mooy waajuru Seyda Oumou Kalsoum ci doomi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nga xamante ne si Afrique si jigéen moom mooy ki nga xamante ne moom moo fi njëkk a tari alxuraan da kooku lañ ko tuddee tey leen fàttaliku di leen ñaanal di taataan seen barke di hommage tamit ñi nga xam mbokk yi nga xamante ni yàlla jël na leen ñaanal yàlla xar leen àjjana ñoom ñëpp waaw noonu leen bis bi nag nu muy demee daneen xëy si suba teel gi jàng ay alxuraan incha allah ba ngoon ñu suñu añee daneen amal ziara boo xamante ne Thierno lañ koy ziara njaboot yëpp day ñëw ziara bi si jiital xalifa bi Cheikh Mouhamadul Kabir ak njaboot gi yëpp incha allah suñ demee ba takkusaan jot gannaaw bu ñu julee takkusaan gannaaw bu ñu añee ba julli takkusaan daneen amal conférence yu mag a mag ñu koy amal di ay borom xam-xam di ay kàngam ñoo xam ne ñi xam leen ci ay xam-xam muy Cheikh Mouhamadul Bakar Niang di doomu ci Seyda Roqiya bintu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waaye tamit ak Oustaz Ali Ndaw mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam ñoom ñoo war a amal waxtaan boobu noonu si guddi gi nag nga xamante ne mooy wakiili daal mooy Cheikh Mouhamadul Amin moom moo yàgg di taxawee guddi gi guddeem la incha allah moom moo koy taxawee moo ko yàgg di taxawee incha allah dana bëri ay surprise yu bëree yoo fa en tout cas daal ñu ngi wax ne képp ku fa ñëw moom amut si sàkk ne lépp aajo boo fi indi moom dana faju parce que waaw Zikar si tamit Cheikh Ibrahima Ndaw moom moo ko jiite incha allah daal programme moom Zikar rek lañ waaw Zikar rek ku fa ñëw moom da nga doyal moom waaw da nga doyal waaw dëgg yàlla waaw Cheikh Omar ba Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Habib ñëpp Cheikh Taha ñëpp ay zakir leen sëdi tamit wax dëgg yàlla taalibe yi ñoom ñëpp ay tuddkat yàlla leen wax dëgg yàlla ku fa ñëw daal incha allah xam-xam da nga dégg incha allah lu la jëriñ incha allah tamit ci Zikar tamit incha allah di nga doyal waaw ñu ngi oo ñëpp may kenn gànt waaw ñu ngi oo ñëpp di invité ñëpp incha allah la 12 la ci Kaolack incha allah Medinatu Cheikh al Islam ci buntu kër Cheikh Ibrahima Niass buntu kër Cheikh Hassane Dème macha allah incha allah vraiment sëriñ bi ñu ngi kontaan bu baax ci toogaat ak yow damay faral di wax rek ma ne ndaw moo mën a wax ak ndaw ndax buñ ñëwee ci kër gi fekk la fii dañuy sawar ci mën a waxtaan ak yow ci li nga xamante ne moom mooy jëm ci leeratu 4 mai bi waaye tamit dinañ mën a sawar tamit waxtaan ak yow ci sa waajur ndax di ñu ci wax yoo xam ne xëy na bu fekkoon ne beneen mag la wala loolu dana mën a du demee nii moo tax dañuy kontaan bu baax ci di jotaayante ak yow di ñaan yàlla jotaay yi bañ fi yem ngeen ñuy may chaîne bi nga xamante ne mooy Barhamiennes TV parfois ngeen may leen ay jotaay yoo xamante ne bu ñu leen seetsee ngeen waxtaanal ñu ci Cheikh Tidiane wala ngeen waxtaanal ñu ci Thierno mu gën a yaatu. xam nga loolu daf ciy baax parce que dana tax mbokk taalibe yi xam dëgg mag ñi nan lañ nekkee woon ak ki nga xam ne moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahima junj nga ko ci début émission bi muy lu am solo mooy lan nañ sàkku nekk taalibe. nañu sàkku nekk taalibe. dara gënuta neex nekk taalibe waaye dara gënuta oyof tamit nekk li nga xam ne moom mooy taalibe ndax mag ñi kat. loolu rek lañ sàkk woon wax nga ko sa biir wax Thierno dem na ba ne man sax
taalibe sax xeeb naa ko waaye yàlla naa doon jaamab Mawlana Cheikh Ibrahim kon kooku xam na li nga xamante ne moom mooy sëriñ bi dëgg waaye di kontaan tamit ci beneen bi mooy lan mooy Katmiya bi nga xamante ne ba ngeen ko sampee ba léegi tey jii law na ci Sénégal law boo xamante ne ku nekk bu Katmiya jotee rek da ngay gis ay groupe ku nekk di organiser te loolu ci seen barke la amee ci sa barke waajur la amee mu nekk loo xam ne bu leen neexoon toog damboo ko waaye defu leen ko da ngeen ko sante yàlla ndax mbir soo ko sampee mu ubbeeku rek loolu lim la war a jural mooy nga sant yàlla di wax rek ne mbokk yi le 12 incha allahu rabbi fële ca Medina Mawlana Cheikh Ibrahim waa kër Thierno yi ñi ngi woo ñëpp ndax Katmiya bi nekkatul sax Katmiya waa kër Thierno rek waaye Katmiya Medina Baye lañ koy wax te bu waa Medina wootee nag képp koo xam ne da ngay wuyoo Medina képp koo xam ne da ngay wuyoo taalibe Baye waroo may sa bopp ngant ci teew ci bis boobu nga xamante ne mooy laylatul Katmiya kon mbokk yi lii moo nekkoon plateau spécial bi li moo nekkoon waxtaan bi nga xamante ne pour waajal li nga xam ne mooy Katmiya bi la ma ànd ceeg suma soppe suma xarit ki nga xamante ne mooy Sidi Arabi di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla kattanal ko dëgëral ko yàlla may ko mboolem càkkuteefam yàlla tamit ñu bañ gisee ci moom loo xamante ne xëy na dañuy xeebee ki nga xamante ne moom mooy waa kër Thierno am nañ ci yow yaakaar ndax buñ la déggee rek suñu xol dafay sedd xam ni xam-xam mooy génn waaye dal gi tamit dañ koy gis teey gi dañ koy gis waaye tamit kàddu yu neex yi tamit dañ koy dégg ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yàlla sàmm la yàlla dëgër la ngeen ñaanal yàlla tamit suma caméraman bi ak suma PDG bi nga xamante ne wax fa dëgg yàlla jàmbaaru faydu la Omar ñëpp xam nañ ko léegi ne liggéeykatu Mawlana Cheikh Ibrahim la te Baye dafa wax ci loo xam ne képp kuy liggéeykatu Mawlana Cheikh Ibrahim jëla sa bopp nga askane la ko comme ni Baye waxee ne kii liggéeyal yonent bi niñ koy sampalee drapeau wax ni kii liggéeykatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon suñ la jiiñee ne la yow liggéeykatu Mawlana Cheikh Ibrahima rek xamal ni am nga drapeau boo xam ne sampal lañ la ko ala kulli xaal mu nekk jàmbaar nekk ku baax ku oyof bañ kaalee liggéey ba léegi macha allah yokkute rek lañ ci gis waaw bañ commencé dugg ci kër mu xadam yi tamit ba léegi yokkute rek lañ ci gis ñaan yi ngeen ñuy ñaanal tamit mi ngi ñëw ci ñun bu baax a baax di ñaan rek ngeen dolli ko bu baax a baax ba mbir mi dem ba nekk télévision incha allahu rabbi nga xamante ne dana gën a yaatu tey suma xarit suma soppee suma PDG moo nekkoon ci caméraman bi nekk ci caméra bi ma koy wax jinne caméra tey moo yaroon affaire yi ñi ngi jox dig daje mbokk yi nga xamante ne ñooy suivre chaîne bi nga xam ne mooy Barhamiennes TV ci yeneen plateau incha allah du yem ci bii ndax ñi ngi dugg ci weer bi nga xamante ne Cheikh Tidiane moo ko moom incha allahu rabbi dinañ demaat ci kaw xam ne dinañ leen ko annoncé dem waxtaan ak moom ci mbiru Katmiya waaye waxtaan ak moom ci mbiru Seydina Cheikh waaye ndax moom it bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk a samp Katmiya fii ci Dakar loolu nag surprise la incha allahu rabbi dinañ leen ko indil jërë ngeen jëf laylatu katmi tijani allah allah sirruha sarin wadani allah allah laylatu katmi tijani allah allah sirruha sarin wadani allah